seen jaar-jaar yi ñu bare si maamoon ak sëriñ jógee te sëriñ bi ñu demee Mbacke Bawol ak ñu ko am ci Daaru Salaam ba ñu tëj ci Touba ba ñu dem Touba Jolof ñu ngi ba ñu jógee Jeewal waxtaan nañu ay yoon woowu la ñu jógee Jeewal ba ñu àgg seen nit ñu jógee Ndar jëm Dakar ci salaam yi dëgg nga xam ne ñu ngi leen koo mu àggee bi mu waa di jant bi mu waa bañ ko dëddoo ñu woo ko ndawal borom dara woo ko ñu woo ko ndawal borom dara woo ko mu dal di jubal béréb boobee la fekk ñu waajal ko fa néeg bu doy waar néeg bu xat néeg bu lëndëm néeg bu tiis néeg bu xeeñ te tàng léegi nee na bu mu jubee néeg bi xam ngeen ñetti kaala yi mu daan kaaloo am na lu mu daan jiital ci boppam ñenn ñi defe nañ ne kaamil alquran la ñenn ñi xamuñu lu mu doon daf ci daan takk morso yeew ko fii soog a kaala bu njëkk gi mu ëmb ko muur ko ba dara du ci def mu teg ci ñeneen ñaari kaala yi naka moo tax ci bunt néeg bi ñu fekk genn kaala gi mu daj mu gees ñu fekkaat gi ci des ba ñetti kaala yi daj nee na bi mu taxawee ci bunt bi ndax lëndëm gi ngir bëgg a xàmmee bunt bi lu fekk na am na ñu tabaxaale ci suuf boo bëggee dugg ci néeg bi ba boo ci duggee yi ñaw la yoo xam ne day jame léegi bi mu taxawee bi ñu ko ba mu xee tànkam bi mu njëkkale tëpp rab bu ko jam di fëll mais ñu nekk la ko gis ne waaye daal saaritu ma fa de waaw foofu ne mu toll bari na waaye yàlla jox ne bu fa tolloo dana am leneen lu mu xalaat waaye na mu dundalee guddeem nga tax na rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fekk ko fa maam jaara fekk ko fa dégg ngeen di ko wax daañu wax ne suuratul Ahwaani la am ci aaya suuratul Baqara mi ataani wa xamsun wa samaanuna ñaari téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom ci aaya ji ci nekk ak nattu ba mu àndal xam nga ne newoon naa bërki démb dañ ne ko yan bii nga yanu ko yanu nattu bi yonent lañ lay natt waaye kenn du la nattu wali xam ne kon li nga ko nattu ci ay nattu kenn xamul nañu toll waaye benn bi si ñëw gën a tar waaye bi si ñëw rek day fekk waxtu wu ca nekkee ak waxtu wu génnee day mel ne xolam day mel ne xolu mburu gën a gëm yàlla gën koo wóolu gën a dogu gën a bëgg la mu bëggoon rek gën a mën gannaaw la mu waroon gannaaw ba ni ko fa jëlee ba yóbbu ko ci géej gi fi mam fa juróom-ñetti at yi maa ngi ay weer yooyu ngeen di dégg ak nattu yam fa nekk yëpp nattu yi ko tubaab yi nattoo tumuraanke bi ak nattu yi ko suñu borom ci boppam di teg nga nekk li nañ ne am na béréb bu mu nekkoon ba yàgg fa sàppi gii ko béréb bi xaw a sàppi rek ci xolam tuuti suñu borom dal di fab lu mat junni melantaan yi soxat xëpp ko fa lépp ñu sam ko te nangu wala yëkkati loxoom jàpp benn melantaan wala mu xas ko nee na nag ci boobu ba loolu amee ma dal di seet sama xel xam ne sama bakkan moo ma jommal matalan li ñu ne xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabiina ñi jege yàlla dëgg loo xam ne bu ko keneen defoon sax dañ koy takk ñoom dañ leen koy jàppale muy ak tooñ muy bàkkaar te loolu dara war a ko lu dul béréb bi sàppi gi mu ko sàppi rek ndax moom day nit koo xam ne kii béréb yëpp la war a yemale béréb bi safara wi ñu taal ak ndox mu sedd mii ak péex mii la yemale képp loolu la war a yemale te nag dana dem ba àgg foofa bala koy nattu yee bàyyi nattu nañ ko ba muy moom ci boppam muy dem bay nattu boppam ci ay jëf yoo xam ne jëf yu mën a alak nit la yu mën a alak doomu aadama mu di ko def ngir di seet moom ak wóolum ba tey fu mu àgg loolu léegi ba mu wóor ko ne àgg na ci boromam bi mu naan billahi qad wasaltu inda galwa wastaanani amma yajurul balwa waaye nag aw yoonam jeexagul de ndax ci saxaar gi bi muy dem te àggagul lañ ko xamal ne ko yow kat yaay nit ka ñuy wax yaay xaadimu rasul waaye nag lu ñuy jaay de waxoon nañ la ko dañ koy jënd ba mu jaay moo tax mu ne allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu dil madina suñu borom ci saxaar gi la ma xamale ne
maay xaadimu rasul may liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek waaye damay dellu si liggéey boobu nag di mbir mu doy waar ndax xam ngeen ne maqaam moo gis ci maqaamam gaa yi yàlla yi am nañu ko bokk xutbul xaws bari na lool ndax jamono bu ne am na xutbul xaws amul benn maqaam buñ ne benn rek la muy xatmul wilaayati waaye xam ngeen ne xatmul wilaayati ñi ko woote bari nañu te mu ne si leen a atte fii xamuñu ko kana ko ci am alxakimu turmusi bindoon na ci téere Muhyiddin Ibn Arabi woote na ne mooy xatmu Cheikh Ahmed Tidiane woote na ne mooy xatmu waaye Xaadimu Rasuul kenn mosu ko woote te kenn du ko woote ba bëri nit ki benn garaat rek la kenn ka ca toog na ca keneen jóge ca toog xatmul wilaayati Limaamu Turmusi bi mu bindee téere boobu daf ca xamle ne kii doon xatmu moom dafa posé juróom-benni téeméeri laaj nee na xatmu bi doo nga mën a mooy mën a tontu laaj bi bu ñëwee moo koy tontu te bu ñëwee sama tur lay tudd maa moom may bokk tur moom Al-Imam Tirmidhi mu ngi tudd Muhammad ibn Ali bu Muhyiddin Ibn Arabi ñëwee tudd Muhammad ibn Ali moo tontu ci al-Futuhatul Makkiyya laaj yooyu yëpp mu ne ñaari tegtal ak ñaari preuve waaye ba tey wóoraguma des na nee na mu laaj ko suñu borom mu wéet gis taxaw ci wetu Kaaba gi gis Kaaba gi di détaché par brique bu nekk jóge fa mu nekk ñëw wër ko ba delluwaat place am ba mu des place benn brique rek benn brique ñëw fa moom ci boppam mu soppi ko brique bu wurus ñu teg ko ca place boobu mu daal ne kon maay xatmul wilaayati waaye xam ngeen ne Cheikh Mamadou Ghali nee na Muhyiddin Ibn Arabi nee woon na mooy xatmul wilaayati waaye génnaat na ca ndax nee na delloo naa mbir yi borom yàlla mi ko xam moo xam ka mu doon gannaaw am na ñeneen ñu ko woote am ñeneen ñu ko woote ba si Ahmad Tidiane yi woote waaye nag Muhyiddin Ibn Arabi tegtal yi ñu ci joxe bari ñu ko ci joxe waaye loolu lépp maqaam la moo xam ne kon kenn ku nekk seet nga ba jaakaar ne war nga ko mën a am bokkul ak maqaam mi nga xam ne jaamu yàlla bu ñëw góor yàlla bu ñëw ne su borom lii nag ñu ne lii julli mënatu koo maye koor mënatu koo maye farlu mënatu koo maye dara mënatu koo maye dañ koy jaay te liñ koy jaayee nangam ak nangam la boo ko xamee rek wan ko gannaaw booba dañoo bëgg a xam ne borom ñëwagul ci axiru zaman lay ñëw te bu ñëwee moom la yàlla di yombalal njëg gi mooy attan yan bi mooy taxawal maqaam boobu nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane muy maqaam Xaadimu Rasuul ndax maqaam moomu bu fekkee ne yaa koy war a moomi da ngay taxañ yoon wi foo xam ne waaye yàlla war na faa jaar ci ñaar fukki at wala fukki at ak juróom-ñett da nga fay jaar ci at wala ñaari at loolu moo tax mu ne tawitu tariqal qawmi waqta imtidaahihi uliqat qatal xaajaati bi rawdi wal basti bu may tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek damay taxañ yoonu gaa yi damay brûler étape yi loolu moom la ko suñu borom jagleel ndax li nga xam ne moo matal charte yi nekk Xaadimu Rasuul mooy dinañ bëgg a waxtaan ndax ki nga xam ne moo war a nekk Xaadimu Rasuul dafa war a ràññi ko si ñi tagg yonente bi dafa bari ñi ko liggéeyal dafa bari faaw mu féete ca kaw bu féetee kaw ñi ko mës a liggéeyal ñëpp ak ñi koy bëgg a liggéey te liggéeyal guñ ko ñëpp boobaa lay soog a yeeyoo nekk Xaadimu Rasuul loolu itam bi mu ne wa fi madhihi jaawastu Kaaban wa Hassana lañ xam ne am na ko ndax Kaab ibnu Zuhayr ak Hassan ibnu Saabit ci sahaaba yi lañ bokkoon xam ngeen ne daraje sahaaba daraje ju kawe la ñoom yàlla jagleel loolu ñu nekk shuhara yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Abdullah ibn Rawaha ak ñeneen waaye ñaar ñooñu ci gënoon a siiw te ñoom ñu daje woon ak yonente bi xam ngeen ne daje ak yonente bi gëm ko gis ko donte seen saala mooy maye daraje yi saxaaba boo murtadul jógaat delluwaat ko gannaaw kooku moom mooy am martaba saxaaba te xam nga dégg ngeen ñu naan ñi doon xare Badar seen puuriitu gi ñu fas buñ ko peesee wàlliyu mooy ëpp doole wàlliyu waaye ci kanam daan waxtaane ne Xaadimu Rasuul mbokkaale na ak mboolem gaa yi yàlla yi ku ci nekk lañ la jagleel bokk na koog yow ba noppi amee loo xam ne kenn fekku ko ca
ëpp na loolu daan ko waxtaane loolu moo tax muy wax sabaqtu bi tayyi qawman jahadu thamanan ahyu al-ashiya liman yahbubu minna sabaqtu man lazamu irdaa malikihim bi kawnihi li yarda fawzin bi jannati nee na taxañ gi ma yàlla taxañal yoon wi ci laa jiitoo gars yi yàlla yi nga xam ne liggéey nañu ay jamono yàgg di jëf loo xam ne lii luy tax suñu borom gërëm yéen la moom la ñu taxoo woon waaye bu ma jógee rek dama leen a romb ndax yàlla dafa nekk ak man yàlla daf ma nekkal ma nekkal ko xam ngeen ne sëriñ dañuy wax ne sëriñ si ñeenti xaaj lañu ñeenti catégorie daan ko wax nañ ko yoon yu bari moo di almajzubul mujarrad ak almajzubu salik ak assalikul mujarrad ak assalikul majzub noonu la sëriñ si toll ñeenti xeet yooyu la almajzubul mujarrad nit la koo xam ne day juddu ànd ak disposition yépp suñu borom leeral xolam sol ko ay leer setal xolam may ko kattanuk xam yàlla waaye li ñuy wax infirmité maanaam ab laago lay am boo xam ne du mën a boole sharia ak xaqiqa ñaari leer yi du mën a xaj ci moom leer gi nga xam ne moom la judduwaale nga xam ne moom lañ ko gën a préparé moo ci dugg mooy leeru xaqiqa leeru baatin day am baatin bu ñaanee suñu borom nang ko ak lu mu mën a doon suñu borom di ko woon secret yi waaye du sëriñ boo xam ne mën na àggali nit ca yàlla ndax jaarul ci yoon wi kooku mooy al-majzubul mujarrad as-salikul mujarrad mooy jëmm ji nga xam ne jàng na ba am xam-xam jëfe xam-xam ba sax ci booleeg farlu di jaamu yàlla rek soobu yoonu tasawuf te amagul fatx xam ngeen ne fatx bu ko jëmm ji amee fi muy tàmbalee ci yaramu boppam lay jëkk a tàmbalee day gis xolam bi gis res bi gis siddit yi gis yax yi gis deret yi gis yuur yi bu tàllalee loxoom jànloog siddit yi ak fi baaraam yi sofaloo day jànloog li ci adduna lépp li ci biir néeg yi ak li ci bitti ak li ci kaw garab yi li ci kaw montagne yi li ci xur yi li ci biir ndox mi ak ba ci ndox mi ci ndaa yi sax dafay jànloog moom alfatx nag ñaar la alfatxul akbar ak alfatxul asgar alfatxul akbar mooy tàmbalee ci ni ma misaale woon kon nag assaalik bi nga xam ne amagul fatx mooy assaalikul mujarrad kooku itam mënu la àggale kenn ci yàlla man naa tërbiyee nit nag ba mu yaru amee melo yu baax yépp li ñuy wax taxliya ak taxliya maanaam taxliya mooy dindi mboolem luy melo wuy waral texee di wala melo wuy waral sori yàlla wala melo wuy waral dox jëm ci yàlla jafe la wala seytaane di la nax loolu la ñuy dindi ci yow ba mu set kooku mooy taxliya moo cay topp mooy duy la ba nga fees ak leer ak xam yàlla ak jege ko ak sawar ci jëf ba sa kër yi yépp ci nekk bu toogee diir bu gën a gàtt day nam jaamu yàlla ba dootu mën a toog te jaamul yàlla kooku mooy taxliya sëñ boobu nag moom mënu la fàggul loolu nit moom itam di ko njëkk ka am na ku njëkk ka nag gañe ñetteelu sëriñ si mooy as-salikul majzub nga xam ne soobu na ci yoonu tasawuf di jëf jaar yoonu tasawuf nam gën a rafete ba àgg ca àgguwaay ba ñu defal ko fatxe kooku mooy sëriñ bi nga xam ne mën na xeetlee ci adduna mën a xeetlee alaxira ak junjam rek lu mu nam ma yàlla def ko ci borom daraja yi kawe lay doon bu fekkente ne jéggi na maqaama yi ci diggante bi maqaama yi siddiqoona yi ndax xam ngeen ne xutbul xaws sori na lool ndax xutbul xaws kenn rek lay doon ci jamono al wakil mooy ki ci topp ci daraja kenn lay doon al imamaani mooy ñi ci topp ma daraja ñi ci topp al imamaani ñaari nit rek lay doon ci ak ci jamono moom la ñoom lañ tuddee al imamaani gannaaw ñoom al awtaadu ñeent lay doon gannaaw ñooñu al abdal juróom-ñaar lay doon ci adduna faw nga wees yooyu yëpp soo ko àgg si maqam xutbul xaws kon as-salikul majzub bi bu guddeew fan te awliya kumalul awliya yi bariwul lool ba nga xam ne bi ca jot a àgg bu ca yàlla defee wërsëgam mën na dem ba àgg nekk xutbul xaws kon as-salikul majzub mën na nekk xutbul xaws mën na koo ñàkk a nekk waaye al majzubu salik nag al majzubu salik mooy sëriñ si mooy bi nga xam ne dara fees ko àdduna ak alaxira bu taxawee
asamaan yi juróom-ñaar day mel ne teqal na ci tànkam mel na la mu tànk ci moom pays suñu borom yëpp daf koy tiim mu mel ne pepp dugub ci moom jëmm jooju nga xam ne bu mu juddoo la ànd ak disposition yëpp xam yàlla am yàlla lay boole day xam yàlla am yàlla day mat ba àgg ci àgguwaay bu ñu ko nattee ci àndaar ja ñuy natte ñi gën a mag mu fees ko te amagul ngërëmal yàlla bu liggéeyee nag ba am ngërëmal yàlla mooy tiim ñëpp kooka mooy sangu sang yi mooy kilifa yi mooy wali yu mooy sëriñ si mooy njiital njiit yi mooy Xaadimu Rasuul loolu moo tax aqabaat yooyu ñu wax yépp nag sëñ Tuubaa moom dafa ne justu jami al aqabaati tayya wala anni xattama alayya aqabaat yooyu ñu wax yépp diggante darajey siddiqoon yi nga xam ne nekk bokk buy sax ci ab daal yi ba ñu àgg ci ab daal yi nekk badal ba ñu àgg ci awtaat ba ñu àgg ci martaba imam Malik ba ñu àgg ci martaba wakki ba bàgg ca xutbul xaws yooyu yëpp dafa naaw romb ko mooy xam ne gis u jami al aqabati tayya wallahu anni xattama alayya mu dem ba weesu loolu darajee xutbul xaws àggul fa mu àgg ku rëy bët la loolu feesul bëtam mu dee rek suñu borom ñaan ko la ñu jàpp ne mu dara mënu koo weesu suñu borom may ko moo tax mu ne naajaytuhu fa ajabani billadihi qad sirtu bil muxtaari kal jaare yi jaare ni ñaar ñi dëkkaale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñan la muy Aboubacar ak Umar ñi nga xam ne mboolem ulama yëpp ak fuqaha yëpp ak ahlu tasawuf yëpp daje nañ ci ne kenn mënu leen a jot ci liggéey kenn mënu leen a jot ci liggéey ñooñu nag la sëñ bi gisoon seen maqaama ak seen liggéey ba ñee leen ba ñaan li mu ñaan ba suñu borom yéegal ko ci ñoom loolu mooy la nga xam ne lu wéy la suñu borom noppi woon na ci ba noppi beneen bi def waratu koo am mu dem ba weesu martaba bu doomu aadama mën a xam nga xam ni ñu ko mën a misaale mooy kéemaanu yàlla kawtéef la moo tax mu ne baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li rabbil alamina aaya képp ko am wilaaya képp koo xam ne wàllu yi nga leer na la ne mun loo maa qualifié dara lu dul kii daal kéemaanu yàlla la rek kéemaan bu yàlla indi la moo tax mu ne bi ci martabab xaadimu rasul la waxe ida katabtu tazza arshul baaqi wa sabbahat malaikatu tibaaqi ida katabtu aw qara'tu harwala iblisu fawran maa man taqawwala ida katabtu aw qara'tu aaya li qadara bi barakatil aaya du mujj ak dem ba àgg foo xam ne defoon nañ ne doomu aadama du fa àggati loolu doyu la nga wéy teg sa jëte doo wañu ko mukk doo gees sa gannaaw ba suñu borom waxanteeg moom loo xam ne secret la loo xam ne kenn du ko xam mukk mel ni mu def du ko xam ba tax mu ni foqtu si waaye bi xitaabil baaqi bi lantihaa li yadi umril baaqi kawe naa képp ku dul man ci wax ji suñu borom waxanteeg man mu dem ba dëgg tànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg gi mu ko bëgg ak sopp gi mu ko sopp ak naw gi mu ko naw ak seetlu gi mu ko seetlu di ko roy ba suñu borom def ko mu di donoom mu donn ko mu dem ba suñu borom xamal ko yonent yépp xamal ko malaayika yépp xamal ko awliya yépp xamal leen bëgg gi mu ko bëgg loolu sax du lu ñuy nettali gis naa nit mi fi mu ko bind bu jóge war la te di taalibe murit wala koo xam ne jóge muy waxanteeg moom di ko xamal ne ba ñaari malaayika yi laaj ci bàmmeel sax xam nañ sa sëriñ ba daañu doy loo xam gi ñu xam sa sëriñ duñ la laaj ci bàmmeel mu dem ba suñu boroom fab lépp teg ci loxoom
jaam yëpp luy nit ak luy jinne ak luy jamaat mooy lépp loo xam ne lii dundul ni ki géej gi wala garab yi wala montagne yi mu di leen xutba di leen tiital ci yàlla di leen waar ba xutba géej gi waxante géej taxaw ci kanamu géej muy mbindeef mu rëy mu yàlla def muy lu yéeme mu tuutal ko ba mu tuuti si moom ne loo xam ne ak dongom la mu di ko waar di ko ñaax di ko tiital mu dem ba nga xam ne suñu boroom dafa def pàkki suuf yi ak jëmm yi ak jamono yi muy bëccëg muy guddi muy weer muy ay bés muy at yépp suñu boroom xamal leen ni mu ko fonke ba ñoom ñëpp ñu daw di ko tekk xarit nga xam ne suuf su mu jógee suuf soosa day jooy di kër ngir jaamu yàlla gi mu daan jaamu yàlla ci kaw suuf soosu xam ne dootu ko amati mukk bu sëñ Bamba tàggoo moom muy misaalum li shaa'ir bi waxoon lillahi qawmun ida xallaw bi manzilatin xalla nadaa wa alat fi ljawi anwaar tashtaaquhum kullu ardin yanziluuna biha ka annahum li biqaa illahi amtaar muy jëmm joo xam ne bàyyiwul ci lislaam dara bàyyi lu ci kenn dara loo xam ne daf koy bàyyi ak yow te moom amu ca wàllam wala moo pële la mel na dañ ne ko am na gaay yàlla yu doy waar yi fi jaaroon ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am na lu la suñu borom jagleel loo xam ne sa mbiri bopp la daañu tudd ci xutbul xaw si ñu ci gën a féete ko Cheikh Abdul Qadir Jilani di ci tudd Cheikh Abou Hasan Chadili di ci tudd Cheikh Ahmad Tidiane am na ñeneen ñu bari ñu demee ne ñoom te ñi ñu jiitu mbooloo bi leen suñu borom booleel ak fësal gi mu leen fësal defal leen ko mu dem ba suñu borom donn loo ko Cheikh Abdul Qadir Jilani ak li mu amoon lépp ba mu ne lii qudama faaqa bihi Jilani alayhi ridwanu allazi a'lani ñu defa ne bu doonee si Abdul Qadir Jilani ba amee lam amee woon lépp daf fay yem ndax doy na sëkk yemuwaay mu ne ilayya qudda ma bihi Abul Hasan faaqa bi xidmati nabi jaddil Hasan Cheikh Abou Hasan Chadili xutbul xaws la woon ci ahlul bayti la bokk maanaam ci sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni Cheikh Abdul Qadir Jilani suñu borom joxoon na ko wirdu woo xam ne mu nga jóge ci suñu borom tabaraka wa taala ci Jibril jaar ci Jibril ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu yëkkati ko jox ko ak ngëneel yi ca nekk yépp ak ngëneel yi nekkoon ci wirdu Qadir yépp nga xam ne si jamono dañ ne mooy ngën ji wird ndax wird wu nit mën a am te amuloo ko aajowoo nga ko te boo ko xasee am dootoo aajowoo wenn bokk na ci ay rafet itam ku ko amee doo dee mukk lu dul ci gën jaa rafeti dee wi mujj gu rafet rek ngay am Cheikh Abou Chadili loolu mu amee woon ñu fab ko jox Sëñ Tuuba mu boole ko la si Abdul Qadir Jilani yor kenn ku ci nekk mu yor saw yoon yor caabi ja ku mu tijjilul doo dugg bu ko neexee mu tëj bu ko neexee mu tijj ñu defee ne foofu lay yem mu teg ca leneen ne tammamtali bi ma bi tijaani faaqa wa kuntali bil marjaani man loolu taxul ma matal la ma bëgg jeexagul àgguma ca mott li nga ma ñaar yooyu nga ma jox la nga joxoon si Ahmad Tijaani ba mu kawe gannaaw bu loolu wéyee wa kuntali bil marjaani may bu kawe la bu rafet boo xam ne xamu lu mu doon ndax sëñ Bàmba leeral ko nga xam ne kon mboolem xutbul xaw si fi nekkoon kenn ku ci nekk saw yoon moo ko amee caabi jë di joxe seen wird nañ ko doon sañoon a joxe ko wax booba loolu lépp fekk wirdu boppam nag ñëwagul nga xam ne mooy maxuus min Allah xam ne mi ngi ko jëlee ci suñu borom tabaraka wa taala kon mu boolem luy yoon wu jëm ci yàlla rek lépp nekk ci loxoom ni mu waxee woon ne zimaamul wara asri ladallahi fi yadi kon boo taggee kenn si ñooñu tagg nga Sëriñ Tuuba ndax làmp gi mu làmbaale ñëpp boo dee tagg Cheikh Abdul Qadir Jilani yaa ngi tagg Cheikh Ahmadou Bamba boo dee tagg Cheikh Abou Hasan Chadili yaa ngi tagg Cheikh Ahmadou Bamba ndax li mu amee woon moom lañ jox nañ ko boo dee tagg Cheikh Ahmad Tidiane yaa ngi tagg Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala kon
kenn koo xam ne kii boole lépp la mooy xaadimu rasul yëmul foofu mu ne suñu borom jox na ko sirrul xalil yi mbootum yonent yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ko xam lu mu doon ñun de xamuñu ko te duñ ko jéem a xam ba mu amee mbootum Ibrahima alayhi salaatu wasalaam Ibrahima bi nga xam ne bu rasulullahi salaatu wasalaam wéyee nee ñu moo gën ci mbindeef yi ñu ne ko xanaa dara desul mu ne ah kay am na lu des li des lu mu doon moo di alxaqiqatul muhammadiya alxaqiqatul muhammadiya li mu doon Seydina Uwaysul Qarani mi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax ne inni la ajidu nafata rahmani min qabali yaman mel ne ci misaal ku naan xet suñu borom nga may xeeñ ci wet gii fekk Uwaysul Qarani boobu moo fa nekkoon Uwaysul Qarani di ko jéggi dayo ba doy waar ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko misaal di wax képp ci yéen ku ko gis rek na ko ñaan loo ndax lu mu ñaan suñu borom dana ko def yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko gàndeeru di wax naan bari na jëmm joo xam ne ay sagar lay sol tilim lool fokk waaye bu ne suñu borom nga la defal nangam rek faaw mu def ko Seydina Omar ak Seydina Ali ñoo gis Uwaysul Qarani biñ ko gisee biñ ko dee ñaan loo mu ne leen yéen ku jóge ci Muhammad ibn Abdullah te man gisuma ko yéen gis ngeen ko ngeen di ma ñaan lool mu ne ñu ne ko yonent bi kat moo ne waxoon ko gis na la ñaan loo ndax loo ñaan suñu borom def ko mu ne ah Muhammad ibn Abdullah de gisu leen ci moom lu dul takk ndoor ba ñu ne ko ah ba doomu Abu Quhafa sax maanaam ba Sidna Abubakar Sadiq sax ñu ne ko ba Sidna Abubakar sax gisul lu dul takk ndoor bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne ko waaw yow nag yow xanaa gis nga ko mu ne man ñaanoon naa sama borom tabaraka wa taala mu won ma sirrul haqiqatil muhammadiyya mu di ma ñoril kiiraay yi dox suñu digg ak moom ba mu des juróom-ñaari fukki junni kiiraay yoo xam ne benn ku ma si jege woon ni karaw di seey ci furna bu boy laay seey ñu ne kon alxaqiqatul muhammadiyya lu doy waar la sëñ Tuubaa nag nee na araytani sirra rasulillahi loolu lu mu doon ñun de xamuñu ko xanaa ndax yéen ndax darajay njël Makka alayhi salaatu wasalaam nee na du feeñ du dul yemal xiyaam bu keroogee ba ñu wane ko la suñu borom di bég ba xàqtaay ne xa bu keroogee la suñu borom tabaraka wa taala di jàngi suuratu rahman arrahman allama alquran xalaqal insaan allamahul bayaana ba mu jeex te ku nit ak jinne ñu génne darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ña koy gis ñu texe ña rek gën a doy waar koo xam ne suñu borom ci boppam dana rey xàqtaay sëñ Tuba nee na araytani sirra rasulillahi la ilaha illa allah loolu moo tax kon fa mu nekk sëñ Tuba fa mu nekk sori na kenn mënu koo gis Cheikh Moussa Ka nee na maqaamam Serigne Touba amul xutb buñ ko wan wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna ay Serigne Touba kooku dama misaal na Serigne Touba wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna la suñu borom wax danaa bind ba bind lu ngeen xamul kon nag bind ne foofu lu nu xamul Serigne Touba xamul Xaadimu Rasul bi nga xam ne moom la suñu borom jagleel martaba boobu nee ñu bu keroogee yamal xiyaam wala maa yi dañ daan wax lu jiitu Sëriñ Tuubaa naan bu yamal xiyaamee ba Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam taxaw rangoo daraje Cheikh Mouhamadoul Bachir mooy yor drapeau woykat yi topp ci nag ñu ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu nee na xamu ku mën a yor raaya ji waaye buñ jàngee ñaari bayit rek ci muqaddimaatu lam dana ma sànni raaya ga xaj gi mu xaj ci yonent bi ak bëgg gi mu ko bëgg ak doonloo gi mu ko doonloo jaxasoo gi mu jaxasoo moom moo tax mu ne woon jaamu naa sa borom tabaraka wa taala ñetti junni at dëttanuñu aadama ndax ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la suñu borom njëkk a bind muy sëmb ci juróom-ñaari géej yooyu seeni tur ñoo di nga xam ne génn géej bu ci nekk xoq ban la ca sëmb xoq ban ay diir yu yàgg la wala maa yu weretante na ci ñii ne téeméeri junni at la benn xoq bu den ñii ne ñeent fukki junni at la ñii ne juróom fukki junni at la ji géej shafaa la mooy géejug rammu ji géejug hudaa la ji géej xudra la kàttanu suñu borom bii ikraam la bii maarifa la bii géejug juudullahi la tamit suñu borom leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy sëmb ci géej yooyu yëpp am na roo yoo xam ne fettee bu ñuy ciir boo xam ngi roo sëñ Tuubaa ci la bokk moo tax mu wax loolu le bu dul woon loolu waaw kon roo yi yonent yëpp
ñu ngi tax woon ci ruuxu yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ndax ci ay ceeñeeram yam fekkee ci la ñu aw moom mi fekke woon loolu ànd ak ruuxu yonent ba génn ba ñëw ci àdduna di ko fàttali ko xam ko ba wax ko lu jéggi dayoo ngoo kon jaxasoo gi mu jaxasoo ak yonent bi yàgg na li wér te wér moo di bu ñu feeñaloon mbóotam kon doomu aadama yi dañ koy jaamu waaye misaal mooy ni Cheikh Mouhamadoul Bousiri waxee rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam yamtaxinna bima taxyat uqulu bihi xirsan alayna falam nartab walam nahimi nattoowuñu ci ay kawte lu ëpp suñu xel ban di ko teg yàlla ngir xër gu mu xër ci nu mucc rek waaye itam ñàkkunoo woon kéemaan ba ñuy sikki sàkk di war na lu nu doy lu tax nu gëm fa ngëm mën a yem waaye dañ koy teg place jàmm suñu borom indi ko fii ci àdduna jaxasoo ni mu jaxasoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jaxasoo suñu borom tabaraka wa taala nee ni misaal dama xayaati xayaatillahi man mi sama nijaay mos na nekk li ne ma parce que fekk diggante bu jamono boo xam ne Sëñ Tuubaa dafa toog ni mu daan rëddee di tomb di waare di ñaaxe di xuppe am benn taalibe bu daanu ba nekk wallahi Mbàkke yàlla nga am naa gànnaar fa nekkoon dënnam rëcc mu misaal li saa yi wax raqa zujaaju wa raqat al xamru wa tashabaha fa tashakala al amru fa kaannama xamrun wala qadaxun fa kaannama qadaxun wala xamru nii ndox mi nekk ci weer bi boo defoon forme bi da nga daan weer rek a fi nekk ndox nekku fi boo xoolee li si biir da nga daan ndox rek a fi nekk gisuloo weer bi mooy suñu borom ak jaam bi nga xam ne bëgg na ko ba àggale ko ci moom fa kaannama xamrun wala qadaxun fa kaannama qadaxun wala xamru boo xoolee da nga naan ndox rek a fi nekk boo xoolee da nga naan weer bi rek a fi nekk kon jëmm ji nga xam ne mooy xalifatullahi fil ardi moo taxawal suñu borom tabaraka wa taala ci kaw suuf wuutu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam suñu borom dénk ko ruux yi nga xam ne wërsëg du jógee ci yàlla jëm ci benn jaam te jaarul ci loxoom wala yi du am benn xam-xam wala benn sañ-sañ wala benn man-man boo xam ne bii jóge na ci yàlla te jaarul ci moom dafay taxawal taxawaayu yàlla ba nga xam ne moom la ñuy xoolee suñu borom tabaraka wa taala mu mel ni Badr ibn Ammar waxoon law kaana ilmuka bil ilahi muqassaman fi nnaasi ma ba'atha al ilahu rasula xam-xam bi nga xam yàlla buñ ko séddale woon mbindeef yépp yàlla du soxla yónni bi yonente ñëpp ay xam yàlla kenn ku nekk wàll ba nga ca am dana doy ba nga xam yàlla ba doo aajo woo ko doy loolu yëmu ci lu gën a màgg ci li ñëw ci adduna lu fi gën a rëy mooy alquran meloo suñu borom la du mbindeef du lu ñu bind meloo suñu borom la tabaraka wa taala kon alquran kenn mënul ne mooy yàlla kenn mënul ne du yàlla ndax wax yàlla kon aw meloom la melo ak la mu mel la nekk ci moom mënee si loolu ne teqale te wax suñu borom waxoon nañ ne nopp rek di ko dégg te boo ko dee dégg du la féete fenn rek fépp la lay féete sa yaram yépp koy déggandoo ba ci sa karaw yaram yépp koy déggandoo te boo ko déggee dégg gi nga koy dégg boo fa jógee bu mu def waxatee nga wàccu da nga toog ay at bu mu def waxatee nga wàccu ndax naqari waxi mbindee fii boo ko jógee da nga mel ne ku tàggoo sa sago dootoo mën a jaxasoo nit ñi yonent yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam suñu borom dégaloon na ko alquran ji leen wax ne mooy waxi suñu borom tabaraka wa taala daf nuy tegtal wax suñu borom ci boppam faral naa ko wax Imaam Xasaali bind na ko ne suñu borom ci yërmandeem dafa dikk ba tolloo xel nit ñi fab làmmiñu nit muy arab mu waxtaan ceeg doomu aadama yi maanaam kon waxam di nga xam ne xatim la azali la nga xam ne baatin la moom la nu alquran ji tegtal waaye du waxam jooje ndax waxam jooje du ay xaraf du ay baat nekkul xaraf nekkul ay baat ñu ne kon ci misaal mu mel ne yow doomu aadama bi boo bëggee wax ak jur gi xar mi wala fas bi nga daan ko koor wala nga xam ne sa wax ji ngay waxee ji nga xam ne mooy say wax boo ko waxee moom du ko xam nga wàcc ba tollu niwam nga woo waxee ko noonu la suñu borom defee ci alquran dikk ba waxi arab nga xam ne waxi doomu aadama la
mën nañ koo jàng xam ko mu wax ceeg nun nga xam ne kon waaye ni nga naroon na ngay wax yow ci sa waxi bopp ne xar mi ñëwal wala fas bi ñëwal mi nga dem jooju dafa tegtale xar mi ñëwal kon noonu la li ñuy jàng tegtale wax suñu borom bi nga xam ne meloo jëmmam jaar tabaraka wa taala alquran jooju nga xam nag mooy melaw suñu borom tabaraka wa taala nga xam ne moo gën a màgg ci lépp lu ñëw ci kaw suuf Sëñ Tuubaa nee na ana la nii kitaabu rabbi sirra bihi yubaahi dul baraaya al ghurra téereb suñu borom bu sell bu màgg bu tedd bi amal na ma mbóot moo xam ne suñu borom ci boppam bàkkoo na mbóot ma ci kanam sang yu tedd yi fi de ko mu ne barkeb alquran laabal na sama lépp ci lu dul ngërëmal yàlla maanaam lépp lu dul ngërëmal yàlla lu loola baax alxuraan nee na ko seet fekk ci man sànni fële ba dootuma jege bu ma ko jegeeti mu ñawal sama xol ba mbooleem xeeti xam-xam yi yépp ñu tàggatal ma ko daan ko waxtaane tuuti mu bind ne képp ku gis lii may bind ne la wóor ne man mi bind lii sama diggante ak sama borom amul benn kiiraay dara doxul diggante ak suñu borom loolu de lu kawee daanaka li ñu fi wax lépp loolu ko gën a doy bu waar ba mu àggee foofu nag doon gi mu doon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak soog a mat sëkk mu niroog moom ba niroog moom image niroog moom ba niroog moom doxin niroog moom ba niroog moom defin di ko roy ba mel ne mooma yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci xasanaat labraari sayyi'aat muqarrabin bi ko suñu borom ne li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara suñu borom fi la jéggal lépp lu jiit ci luñ mën a tuddal nii lu ñuy jéggal ak li mujj Sëñ Tuubaa ne kabaa'iri qad mahaahaa man mahaa lamama samay bakkaar yu mag far na ko buur bi nga xam ne moo far yu ndaw yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee ne yéefari Makka ci Uhud gas nañu kan sànni ci ay cari garab ba mu daanu ca Ali nag Talha xëcc ko ba mu génn ñu sànni ko doj xeer wu diis ba mu dem bañu suufam bii ñu dóor ko xeer ba nga xam ne mbaxanam weñ yu ne woon ci bopp bi jaaro bi dafa matt ba dugg ci jëbi nga xam ne ki ko njëkk di dindi bi ñu ko mattee bëñ bi dafa dem des ci biñ ko dindee luñ ko raxas deret ji gën a sotti ko saxaaba yëpp amul leen naqarit ba ne ñii de rëbb leen ñaan leen yàlla rek ñu dee mu mer ba ko gis xam ne mer su borom yebaluma ngir may rëbbaat daf maa yebal ngir may yéen nga day jaam yëpp Sëñ Tuubaa mi ko doon na ne afawtu anil a'daa'i turran li wajhi man jéggal naa ba jéggal samay noonu ñoom ñëpp ngir jëmmi ki nga xam ne moo dox sama diggante ak ñoom te mooy yàlla yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom fatfa ko fatfa bu wuuteeg ji mu fatfa jaam ci ba nekk inna fatahnaa laka fatan mubiinan liyaghfira laka Allahu maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhara xaadimam bi ko doon ne fataha fathan lam yuraa qattu wa awdu lam yuraa liman hayaati sayyaraa ramdan mudiirul basiir yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi suñu borom yar na ma te rafetal na sama yar maa gën a yaru ci nit ñi Sëñ Tuubaa bi ko doon ne rabbaani an-naafi'ul wahhaabu ashkuruhu maa dumtu hayyan bi qawli alhamdulillah aji jariñ ji te mooy yàlla ki nga xam ne mooy mayaakoon bi te mooy yàlla yar dama yar koo xam ne du ma dañ di ko sant fu ma toll naan alhamdulillah yonente bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom laabal ko ba laabal waa néegam wa yuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathiran suñu borom dafa nam laabal la yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba laabal sa waa kër ñëpp ba ñu sell loolu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne jàkk ji kenn sañu la amee cangaay war a sangu maanaam dox ci lu dul man ak Ali ibn Abi Talib maanaam Ali li mu bokk ci ahlul bayti te suñu borom ne wa yuzhiba ankum rijsa ahlal bayti suñu borom dañal na ñaawteer dañal na lépp luy sobe ci ñoom nga xam ne même bu waree sangu janaaba sañ na dugg ci jàkk moo gannaaw yonente bi moom rek la ko suñu borom may ak ahlul bayti sellal boobu ko suñu borom sellal te teewul këpp am na ci saxaaba yi ku féete kaw mooy Sidina Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu Sidina Abubakar moomu bi nga xamee ne saxaaba yi dañoo sàkk ay palanteer ci biir jàkka ji ngir di séenu lu xew ci seen kër bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne bu ñëwee dafa ne suddu kulla fawqatin fil masjidi illa fawqata Abi Bakr bépp palanteer buñ ci yettoon sakk leen ko ba mu des bu Abubakar nga xam ne Abubakar moo gën a foor kon ci saxaaba yi waaye sell boobu nga xam ne moom la ahlul bayt sell ba nga xam ne
ngir wormaal leen tax na ci ulama yi ci gën a foor neñu bu Abubakar taxawoon Aliou taxaw ñi sàkku ci man aajo bu Aliou la njëkk a faj ngir wormaal yonent bi tax ñu bokk ci ahlul bayt kon duñ ne way bu alquran ne li si ba li inama la li si ban ko mu ci ahlul bayt way tahiyakum tadhiran xaadimam bi ko doon nga xam ne moo ko doon di xaadimu rasul ne wala lainu bi yaasin minhu munsarifan wa kullu ma fihi durrun dabba taala ne wala lainu li siwa iyaali seytaane war na ma gannaaw war na gannaaw sama njaboot wa xaabat alxukam kal aqyaali te ci wajhu allazi yuhibbuni yabyadu yama wujuhu suada tabyadu daan ko wax ci place yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa yakmulu imaanu ahadikum hatta akuna ahabba ilayhi min abihi wa ummihi wa awlaadihi amul kenn ci yéen koo xam ne gëmam dana mat lu dul ba ma ko gënalee ñëpp gënal ko ndeyam ak bàyyi ko lépp xaadimam bi ko doon ne shaqaa man lam yahwani qad kutiba wa kawni abdal xadima wajaba képp koo xam ne soppuloo ma suñu borom bind na sax texee di ca àll wajër suñu borom waxtaan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci suuratul jinni nga xam ne jinne yi nga xam ne ba mu jógee Taif te dem ba noppalu ci kaw garab jinne yi ko romboon muy tari alquran bañ demee di nettali seeni waa kër li ñu dégg wax ji kéemaane ñi ñu dégg nga xam ne jinne yooyu dañoo tuub jébbalu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na beneen xissa itam boo xam ne wane na jébbalub jinne yu bari booba Sayyidina Abu Hurayra la àndal dem ba ci digg àll mu rëdd rëdd woo xam ne nee na ko rëdd lii kat bu ko jéggi woon jinne yi fukk ko wala ñu fàdd ko nga xam ne kon jinne yi suñu borom ñi suñu borom nar a yërëm ñëpp def na leen ñu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaadimam bi ko doon ne bi yata'allaqa alladina aslamu min jinni asri doona man lam yuslimu xam ne suñu borom tabaraka wa taala mi bind yonent bi alayhi salaatu wa salaam daf koo yëkkati ba mu tiim mbindeef yëpp ba sëñ Tuubaa ne ko rafa'ahu fawqa al-baraaya rafi'u minhu bihi taatihimul manaafi'u xaadimam bi ko doon ne darajati ta'lu wa laysat tanxafid wa man nahaa min al-waraa xafdi xubid sama daraja day yëkkati ko ba faw te du wàññi ko mukk du daan mukk te képp ci mbindeef yi koo doon nga jéem koo daaneel suñu borom daaneel la ñu ne guddi gi de ñu dem ci laaj yi wala ma abrégé bopp ma tëdd lu bari ah waaw waaw d'accord yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran ak doon jikko bi ñu laajee sayyidatuna Aïcha lan moo doon jikko yonent bi dafa ne xuluquhul quran xaadimam bi ko doon ne fassara lii tabaraka wa taala alquran alif lam mim alif gi bi awrat tukal kitaaba laam gi bi laqan tukal kitaaba mim bi malak tukal kitaaba dellu beneen ne malaka lil quran ak tamlikan yadu xaadimu rasul nee na suñu borom tabaraka wa taala moo ko firil alif lam mim nee na alif gi li mu ko firilee mooy awrastugal kitaab ak doon na loo naa la téere bi alquran mu ngoog sab donoom laam bi mooy laqantugal kitaab ak sa naa la téere bi mim bi mooy mallaktugal kitaab moom loo naa la alquran wax na feneen mallaka lil quran tam lii kat yéen suñu borom moom loo na ma alquran moom ngoo xam ne day sax ba faaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ana sayyidu waladi aadama wala faxra maa ngi sangu doomu aadama yëpp te dama wumal li tax mu waxoon ko itam dafa dem bu mënu ko bañ a wax ndax saxaaba yi dañoo demoon bay werante ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na bu leen ma fab teg ci kaw Muusa ndax bu keroog bu ñu ëffee bufta bi ëffum ñaareel ba maa njëkk man la bàmmeel di njëkk a fett ma génn bu ma yëkkatee sama bopp danaa janloog Muusa mu taxaw jàppandu ci peere aras xaw ma daf maa njëkk a dekki xaw ma dañ koo fay xam nga mu xamoon ca jabalu tóor ba mu laajee suñu borom ne naa la gis dellu ne yellul benn jëmm gën Yaxya ibnu Zakariya ndax jëmm ji mu doon da nga dajeeg suñu borom yomal xiyaam mu ne la lii yaa ma ko jaamoon nangu naa ko wala nanguuma ko lii yaa ma ko tooñoon baal naa la ko wala topp naa la ko ba mu des Yaxya ibnu Zakariya mooy ku musu la tooñ suñu borom musu koo ittewoo mu dellu ne laa tufaddiluni ala Yunus ibni Mata bu leen ma fab teg ma ci kaw Yunus ibni Mata
dellu tege terati sax gënal leen yonent yi diwa gën diwa gën diw am fuñ ko ne yaa xayral bëri it yow ngeen ji mi dem mu ne zaaka Ibrahima kooka Ibrahima saxaaba yi nag daal di jaaxle ne kon ndax Muhammadu Rasulullah sallallahu dafa gën ci mbindeef yi ana kara gën ci mbindeef yi ñu jaaxle ko bi ñu ko laajee ci jaaxle mu rus mu am kersa ba ngoon mu dal ne mën a ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffi'in aadamu wa man duunahu min al-anbiya'i tahta liwaa'i yawm al-qiyaamati ana waladu sayyidi aadama yawm al-qiyaamati wala faxra man maay kii njëkk a ramm maay kii njëkk a rammuloo sama keroog liwaa bi la ma tàmbalee ci aadama ba ci yonent yi ci tegu yëpp bu keroogee ca la ñuy kerlu wala naaj bi rey yéen man maay sangu doomu aadama yëpp yawmal qiyaam te damuwuma yoo xam ne kon loolu moo xam ci yonent yooyu bu ci nekk am na firi waaye xëy na jamono bi di ko laajte du xam day xam du mën a misaal kenn ku ci nekk la mu waxoon ci lu taxoon mu wax ko lu bari na de loolu rek dafa bari de waaw daal ma toog comme ni nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko suñu borom notalee woon nit ñi ak jinne yi ba jinne yi tuub jinne yooyu nga xam ne bañ demee di nekk li la ñu gis waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek la suñu borom ci kër yóbbu ci xasiratul qudsi mu di guddi rañaan nga xam ne mat na fukki conférence nga xam ne dañoo wax ne ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee jëmm ma demoon wala ruuxam fekk jëmm ma demoon ba mu demee itam mu ne raaytu rabbi fi surati shabin gis naa sama borom tabaraka wa taala ci melow xale lu góor loolu lépp jamono bi dafa xat du laaj misaal ko ak lu tax ak na mu demee lu tax mu waxe ko noonu